bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi lay nuyu Seydina Ousseynou ci site internet bi nga xam ne Top Info lañ koy wax. di leen dalal jàmm ci témoignage bi nga xam ne yéen ñu ko sant pour ñu def ko ci al oustaz Cheikh Ahmad Ba murabbil qawmi. d'abord dañ koy jaale Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass ak mboolem xadarat at tijaaniya di ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko xare ko àjjana. waaye ku neex a témoin la, maanaam ku neex a wax, ku neex a seddale. bi ci jiitu mooy la Mawlana Cheikh Seydi Ali Cissé seddaloon Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax na kii ñi ñàkk tey jullit xaqal la. jullit nag buñ ko waxee yóbbaal na lépp, waaye oustaz Ahmad Ba jullit xaqan la woon, tijaan xaqan la woon, waaye taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la woon xaqan. àddina bi yëpp xamoon nañ ko ci lan, ci mbaax ak mën a tasaare mbaax. te loolu su ma ko waxee mooy téere yàlla bi ak li nga xam ne mooy xam-xam bi ci aju yëpp. man mii bokkoon naa ci ñi nga xam ne jege woon nañ ko lool, daan déggante ak moom, waaye daan jotaayoo ak moom lu bëree bëri. oustaz yàlla rek la xamutoon lenn lu mooy yàlla, te moom rek la doon wan nit ñi, moom la doon tegtal nit ñi. jamono bu nekk ci loolu rek la nekkoon. su fekkee ne kooku la ñàkk nag, dëgg-dëgg xam nañ ne yàlla moo ñu gën a soxla gaayam yooyu nga xam ne waxtu wu ñu waxee mu fàttali la yàlla, buñ jëfee mu fàttali la yàlla, waaye jéegu buñ jéego rek xam-xam la. oustaz boo ko fekkaan muy jàngale, sa lisaanu xaal dafay wax ne innahu min karamati cheikh, maanaam karama la may la ci mayeeg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi. damay wax ne àddina yëpp ñoo koy puukarewoo. dafa mel ni góor yàlla yëpp ko doon xëccoo Mawlana Cheikh al Islam jot ci, ndax bàyyi ñaanoon ne yow yàlla looy maye la ci gën rek yàlla nag ma ko jox. moo tax oustaz bu doon jàngale da ngay déggale mi ngi jàngale ci pulaar, da ngay dégg mi ngi jàngale ci wolof, da ngay dégg mi ngi jàngale ci arab. te loolu yaakaar naa ne àddina bi yëpp seede nañ ko. kooku nag du ku ñuy jooy, waaye ku ñuy ñee la. mbaax lañ xamoon ci moom, waaye dem na fi mbaax amee njëriñ. bu yàggul rek toog nañ gannaaw bu mu jugee Makkatal Mukarrama di wax may yi nga xam ne yëg na ko ba mu nekkee ci dëkk yu tedd yooyu di Makkatal Mukarrama ak ci Madinatu Munawwara. waaye di wax coono bi nga xam ne mu ngi ci jaamu yàlla, waaye lépp mu nekk mbégte. bu yàggul rek fii nga xam ne mooy ci Passy seen dëkk, foofu lañ ko seeti woon mu nekk ak mbokki taalibe di jàngale. moom mënta toog ñàkk def dara. benn yaa ngi ko fekk mi ngi liir, wala mi ngi jàngale, wala mi ngi bind. te loolu yaakaar naa ne àddina bi yëpp xamoon nañ ko. oustaz daal dañuy ñaan yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. yàlla na yàlla dajale ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, dajale ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, dajale ko Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla yool ñu suñu musiba, di ko jaale pay bi yëpp, di ko jaale mboolam jullit fu ñu mën a nekk. waaye rawatina Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne ku jonjoo nag moom la. jotaayu oustaz Ahmad yu bëri daan na ci teew ci Dakar, te miinoon na ko, pay bi miinoon na ko. dañ koy ñaanal yàlla na yàlla jéggal ko te yërëm ko, yàlla nañ ko yéex a fekk te fekk ko aljana. di ko jaale umma islamiya bi yëpp. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أرجي من الهادي العباد منالا كريم استجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا فحبوا على مقدار كفك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف الزوال.